waaw kay mbokk yi nga xam ne ñooy bàyyi xel seen site internet bi di Afia TV maa ngi taxawalaat kenn ci mbokk yi muy sëriñ Bassirou Sakho di ko xam ne ko jàmbaar la ci liggéey bi ñu war a waxtaan ak moom laaj ko yenn ci ay points rek mu tënkal ñu ko incha allah ci nu mu gën kon nuñ ko bàyyi mu nuyu bu ko defee ñu daal di kii incha allah. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di am mbégte ci jataay bi nga xam ne moom ngeen ñu fekk. da am mbégteet ci jokkalanteeg yéen ay kaddu ci seen site bi nga xam ne muy Afia TV ñu ngi ci am mbégte. macha allah jërëjëf sëriñ Bassirou ci kaddu yu am solo yooyu est-ce que mën nañoo xam lan moo waral teewaay bi. jërëjëf sëriñ bi teewaay bi moom mooy comme ñi nga xam ne ñi teew ñëpp sabab si mooy alxuraanul karim moo woote. képp ku nekk ku yàlla may ak féex la nga jàppoon lépp da nga koy bàyyi ngir wuy si alxuraan waaye nag amaat ci leneen it muy wax dëgg yàlla suñ daara la fi la ñuy jànge waaw looloo tam bokk na ci li sabab teewaay bi waaw. macha allah buñ bëggoon a xam rek kenn ku ne xam ne fii am njàngale toll jamono bi li nga xam ne maanaam mooy xeeti maanaam ijaazaat yi nga xam ne sëñ Abdou Samad mi ngi ko joxe buñ bëggoon a xam maanaam ki nga xam ne moo ciy nekk wala ki nga xam ne moo ciy nekk gut lan moo ko war ci nga xam ne en tant que ab sëriñ daara ndax dafa war a toog ci ab xam rek wala dafa war a boole ab liggéeyam di ci gëstu ci xeetu liggéey bi nga xam ne maanaam mënut a ñàkk ndax kenn ku ne xam ne mooy façon jàngin wi nga xam ne moom la suñu borom tabaaraka wa taala bëgg ñu di ko jàngi alxuraan kon ban taxawaay la ci sëriñ daara bi war a amee. waaw jërëjëf sëriñ bi xeetu njàngin wi moom fexe wéral sam njàng kooku moom farata la ci képp koo xam ne da ngaa tànn jàngale alxuraan da nga war a góorgóorlu ci jamono bu nekk noo mën a fexe bay gën a dolleeku ndax ñeneen ñi nekk ci yeneen mbir yu mën a doon jamono bu ne dañuy def ay formation te léeg-léegi mbir yooyu mbiri àdduna kese lay doon te jamono bu nekk dañuy def ay formation di ci sonn di gën a am xerañte ca lañ nekk di gën a dolleeku ca lañ nekk ndax lañ nekk di gën a set di gën a jàppandi rawat nag alxuraan muy loo xam ne moom waxuñ la maanaam tiyaaba ji ci nekk waaye nit ki dafa war a yëg ne moom dafa war a góorgóorlu kem kattanam ba bokk ci ñi ko xereñe ndax soo bàyyee xel rek hadis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ki nga xam ne daf cee am ak xereñ bu ëllëgee maa safaratil kiraamil barara muy ñu firee ko ñenn ñi ne mooy asxaabu Muhammad bu ëllëgee ca lay bokk ñenn ñi ne malaayika yi nga xam ne ñooy copier ci lawxul mahfuz ñenn ñi ne malaayika yi nga xam ne ñoom la yàlla di yónni allahu yastafi min al malaikati rusulan wa min an nas waaye ala kulli xaal groupe bu mu ci mën a doon bokk ca jar na xër ci xereñ ci alxuraan jar na góorgóorlu yow mi nga xam ne da ngaa dajale ay doomi jàmbur ci ne da ngay def alxuraan ci ñoom dëgg la sa kem kattan man nga koo def waaye saa yu yëgee ne am na loo deseet loola ak fu mu mën a nekk bu nekkul woon ci biir réew mi sax te nga mën a góorgóorlu fexe caa jot ngir mën a matal li ngay joxe loolu war na la nga góorgóorlu def ko waaw. ñun ñi ay daara lañ yor man 2 semaines yu jot fii lay ñëw ci dëkk bi ngir jàng si fii waaw par la fiy ñëw 2 semaines wala 3 semaines ma ñëw fi sukk na xale ya sukke jàng ni xale yi di jànge ci biir fi ñuy jànge sax fi laay jànge ca kaw duñ ma gën a kawale ay baat ndax suñ ma gënee kawale sëñ bi du ma dégg ma jàng ca kaw bam na ma doy na ma bàyyi bis boobaat nam ma sant rek ma defe noonu ca bis ba même bu ma santee ma dellu bu ne ma toog ba heure sàngam ma toog waaye rëccuwuñ ci dara te noonu it noonu lañ ko fas yéene continuer te ni ko waxee nag di ci soññit képp koo xam ne mi ngi ci nga gën a góorgóorlu képp
waaw ñun de dañoo teew fii en tant que ay jàngkat en tant que ay jàngalekat ñu nekk ci yoo xam ne foo toll fu ñu toll dañuy yokk suñu xam-xam ci wàllu rawatina alquran yi nga xam ne moom la ñuy jàngale di ci nabi dañ ci yokk suñu àlliwoo fépp foo xam ne rek man xam nañ ne mën coo demee dolliku donte ne benn masala lay doon tax bu jëm ci wàllu alquran incha allah rabbana danañ fa dem loolu moo waral suñu ñëw fii ndax ñoo ngi nekk di jàng ba tey ci daara ji nga xam ne mën nañu wax ñoo ngi ci daara ji nga xam ne mooy maqarul Faruq Omar ibn Khattab radiyallahu anhu ba sëriñ Abdou Samane Mboup mu tàmbale ko fële ca Touba léegi nag mu indi ko ci dëkk bi nga xam ne moom la ñuy wax ñaaxal ñu fi defee tarab sore naak Touba lool waaye dañu fay ñëw rek ngir alquranu karim rek moo ñu fi indi ñu suñu morom yi fi teew yëpp te yaakaar naa ñun rek ñoo fi teew ñun waa alquranu karim te loolu moo ñu fi indi. macha allah lan ma doonoon jàngat ba ca bis bi jàngat bi ñu ci mën a jàngal mooy lan yàlla li mu wax ne inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun rek lañ moom lañ ci mën a jàngee mooy borom bi téere bi wàcc gi mu ko wàccee ak sàmm gi mu ko nar a sàmm rek moom lañ ci bare ndax fii yaakaar naa année yi ni mu tàmbalee mel nii ku ko xoolan ci ginnaaw yaakaar naa man mii ku ma laajoon dëkk bi ma nekk yaakaar naa mën naa dund ba faat du ma yaakaar ne dana am benn soxla bu fendi te alxuraan te indi na ma fi kon loolu day wane ne kon sàmmuk alxuraan la te mi ngi law ci gox bi ak ci gox-goxaan yu bare nit ñi di ko jàng di ko mokk rawatina ci ay xiraat yu wuute ay riwaayat yu wuute ndax tey ji bu ñu fi xoolee tey liñ fi gis rek macha allah ñoo xam ne mokk nañ alxuraan ci ay xiraat yu wuute waaw masalan liñ mën a jàpp rek tey ji ñu bari dañuy dégg ñu naan riwaayat warsh ñëpp nañ dégg ñu naan riwaayat naafi qaalun ñoo ñëpp nga xam ne qiraa boobu li ñu koy wax mooy qiraa naafia nga xam ne am na yeneen ñaari dongo yoo xam ne ñoo topp ci ginnaawam ñaari dongo yoo tudd kenn ki tudd warsh kenn ki tudd qaalun noonu lañ ko toppee fii ba mat fukki jànge ni fii boo ñëwee kenn ku ne tey ji comme ni ngeen ko gisee am na ñoo xam ne ci Shu'ba lañ leen ijaazal am na ñoo xam ne ci Hafs lañ leen ijaazal am na ñoo xam ne ci qaalun am na ñoo xam ne ci Qunbul kenn ku nag riwaaya ba muy jàng nga xam ne te lépp nag di alquranu karim yi nga xam ne moom la yàlla wàcc ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon njëriñ loolu li muy jumrooy bu ëllëgee incha allah Sénégal nekkatu dëkk boo xam ne rawatina fii nga xam ne moom lañ miin nekkatu dëkk boo xam dañ ñaan kat fii alxuraan lañ fiy jàngale waaye nii lañ koy jànge comme bu njëkk ni ñu ko doon waxee naan njàngum baral ak wala nangam waaw njàngum mag ñi déedéet njàng moom tey ji moo gunge tey ji bañ agsi fii ba mën a jot ci waaye yëpp tey ji nit ñi di jàng fii wax dëgg yàlla ñi fi teew ñëpp tey seen xol sedd na ngir lan njàng mu rafet mu ci dégg te wér te set di ñaanal ki nga xam ne moom la yàlla dogal mu gëstu ji woon xam-xam bi ba di doomi Touba ñëwaat fii tey di ko jaata muy Sëñ Abdou Samane boobu sama borom fay ko te yàggal ko fi ak suyux yi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaawam fii tey li nga xam ne nga xool Sëñ Mouhamed boo gisee da ngay gis koo xam day jàng toog ñu ijaazal ko mu wëlbati ko waat ñu ijaazal keneen te moom moo ko ijaazal xam nga loolu day wane ne liggéey bi di gën a yaatu masalan tey ji bu ñu woowee sëñ bi tey ji kenn daan ne sëñ Abdoul Ahad Ndiaye ñoo ngi koy ijaazal ci ban riwaaya ñu ne qiraatu Yaqub la koy ijaazal ñu am keneen ku jàng ñu ne Abdoul Ahad moo koy ijaazal ci riwaaya nangam loolu day wane ne kon daara ji mi ngi yaatu te liggéey bi mi ngi yaatu baax a baax macha allah kon loolu ay njëriñ la yoo xam ne wax dëgg mën nañ ko fàggoo ci bis bi waa njàng mi nag moom niñ koy jàngee dañuy xëy di jàngi rek waaye doo xam dangay xëy rek sabablu dem jàngi boo jàngee nag boo sëñ bee xool ba gis ñi nga xam ne si yàlloon nañ ko àggal nañ saa yu at mi jàllee daal ba at mi del siwaat sëñ bee xool diggante bi ñi nga xam ne si àggal nañ fi te yelloo ko mu jox leen ko waaye nekkul ne nit mën na faa am juróomi at te du tax mu am ijaaza waaw nit mën na fa am lu ëpp fukki at sax te du ko am nit mën na fa am benn at wala ñaari at am ko kon ñu ayu ci man gi rek ak xam gi ak yelloo gi waaw loolu la waaye nag képp koo xam ne si am nga pas-pas bi bañ suñu borom defal la xel mu neex te it ngay ñëw sax waxtu ñu la soxla amaana li ci ëpp moom boo jàngee at wala ñaari at da nga ko am waaw waaye nag bu fekkente ne nekk xëy na yaa ngi ñëw léeg-léeg nga tardé léeg-léeg nga doo ñëw bu boobaa doo mën a day am jafe-jafe moo tax daal ñëpp suñu koy am moom mooy dañ koy def mu seen yitte nga xam ne si bis bi ñu la jox moom mooy alxames ji nga respecté bis bu set ngay ñëw di ñëw boo demee nga ñëw ba nga xam ne si sa alxuraan rafet na daañ la joxaat seex bi da lay joxaat beneen bis boo xam ne si ci ngay mën a jàng lu bari ndax bu dee ñuy ñëw alxames ak ajuma ji ñooñu par semaine la ñuy jàng wala par robo lu gën gaa bari waaye boo demee nag ba nga xam ne si alxuraan rafet na mën ngaa jàng lu bare bari te doo am yi taxaw boobaa nag ci lay jox bis yoo xam ne si boo ñëwee rek ci mën a jàng lu am solo mooy tax nga mën a àggal ci at mi bu at mi jeexee ñu xool ñi nga xam ne si àggal nañ te yelloon nañ ko ñu jox leen ko. macha allah jërëjëf sëñ Fallou ci kaddu yu am solo yi kon mbokk yi yaakaar naa ne ñoo ko déggandoo dégg ngeen leeral yu am solo yooyu nga xam ne lan mooy sa kaddu yu mujj. waaw delluwaat di santaat suñu borom rek di ñaanal sëñ Abdou Samane mu baax a baax ndax sëñ Abdou Samane mii kat wax dëgg yàlla ay jamono ci ginnaaw Touba delluwoon nañ gannaaw wala boog siwuñ woon ci alxuraan ay jamono ci ginnaaw
wax dëgg yàlla alxuraan yëpp dañu daan dem jàngi Dakar wala ñu jàngi feneen ci yeneen kii waaye jamono yii alxuraan jëm na fa kanam lool waaye loolu lépp nag ci Sëñ Abdou Samad lañ koy sant bu baax a baax Sëñ Xaadim Njaay Rachid day wax lu am solo day wax ne ab tabax buñ ko tabaxee ba ca kaw ba mu rafet ñu bëree bëri buñ ñëwee tabax bi la ñuy yéem waaye kenn du gis fondement bi waaye fondement bi nag mooy Cheikh Abdou Samad Mboup waaw bu ñu koy misaal daal ci alxuraan nim jëme kanam ci Touba dañuy wax ne Cheikh Abdou Samad Mboup mooy fondement bi. في الدار